فكل من أنفق في مولده المشرف مالا بغير سلف ولو بخير درهم فإنه كمن هدر يوم حنين وصبر ويوم بدر ونصر خير الورى المفهم. ku baax ki Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu anhu bind na wax ni képp ku def alalam ci guddi gu tedd gii di guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donte benn dërëm la loolee day am na ay ngëneel yu màgg lool. bokk na ci mel na ni ku teewee woon xaswatu Badar ak Xunayn bokk itam nag ca ña nga xam ne ñoom ñoo dimbali Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu ngëneel la lu rëy loo xam ne moom it mënees na koo amee ci dundal guddi gu tedd gii di guddi gàmmu gi. ولو بخير درهم فإنه كمن هدر يوم حنين وصبر ويوم بدر ونصر خير الورى المفهم.